Mamadou Ndiaye Doss ñu ngi lay nuyu baax di la gërëm ci li ñuy recevoir fii sa kër ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet info-rewmi.com. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñi ànd ak yéen ci info-rewmi.com mu site boo nga xamante ni bon dinañu koy xool ñun sunu site la ndax sunu frère moo ko moom donc sunu yëfi bopp la ba tax ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal fi ngeen toll ngeen weesu ko. Ndiaye fan yi dañuy faral di dégg lu bare bari gars yi di wax waxu pétrole waxu gaz muy débat boo xam ne Sénégal yi tàmmuñu ko di ko dégg am lu ci xew ci diggante Aliou Sall Frank Timis BBC def benn documentaire leer ci lu bare mu indi coow lu rëy est-ce que tey mën nga ñëwaat ci documentaire BBC boobu lan la doon expliquer ak mooy lan exactement pour xëy na ñi nga xam ne jotuñu ko seetaan wala comprendre luñu exactement mbir mi lan la. waaw. Documentaire bi BBC def nekkul lu bees ci Sénégal ah peut-être façon bi ñu ko defee moo nekk lu bees ci Sénégal yi mais ku mel ni Baba Aïdara yàgg na ci wax ku mel ni Sonko yàgg na ci wax ku mel ni Pape Alé Niang yàgg na ci wax même man ci samay chronique yu bari yàgg naa di wax ci pétrole bu Sénégal ci offshore yi nga xamante ni ñoom ñoo fi am ak anam gi ñu ko joxe mais Sénégal yi duñu la déglu wala boog itam bu ñu lay déglu noppi farandoo la ñu lay jox ba lépp loo wax lañ cey gis mooy kii dafa contre diw moo tax muy wax nangam mais du lu bees lii BBC def du lu bees mais am na lu muy dëggal moo di ndekete li journaliste sénégalais yi di wax ñu leen di soofantal bu ko keneen ku bokkul ci biir réew mi doone journaliste ni ñoom waxee moom la ñuy gën a fullaal que ñun xam nga loolu dafay liñ ci mën a jàngee rek mooy jot na ñu gën a bàyyi xel ci journaliste yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Sénégal BBC dañu ñëw pour leeral dañu gëstu ci mbiru pétrole nu mu demee ci Sénégal ñu gis ne Sénégal réew la moo xamante ni réew mu ndóol la réew la moo xamante ni ñu bari seen loxo jotul seen diggi gannaaw waaye ci biir ndóol googee ñu nekkee ndekete am na alal ju baree bari boo nga xamante ni mu ngi leen di romb te ñu jàpp ne ci ñetti nit la nekk ñaari dana leen tudd mu di Frank Timis ak Aliou Sall ñoom dañoo jàpp ni ci la nekk ñu jàpp ni ci anam ga ñu joxee marché yi am na guerre di maanaam corruption boo xamante ni daf cee am ñoom nag ci loolu la ñu gëstu ba gis ni am na ci ay jalgati yu ci am ni mu waroon a demee ci société yooyu ñu taxawal ni ñu ko waroon a taxawalee demeewul noonu ci société boo nga xamante ni bi ñu ko créé ak bi ñu fi dugalee xaalis bi matul une semaine et puis pire mu am $250,000 yoo nga xamante ni ñoom dañuy seen gëstu dañu gis ni dugg na ci ab société boo xamante ni Aliou Sall moom moo ko moom kon boo xoolee ñoom dañu jàpp ni ci passation de marché yi dafa am benn nébuleuse bu maanaam lu lëndëm lu ci am ñu bëgg ñu leeral ko te li lëndëm loolu li ñuy jàpp mooy wàllu guerre noonu laa la ko mën a expliquer en grosso modo ci loolu la seen reportage bi tourné ñu gis ni nag diggante Aliou Sall ak Frank Timis bu doon teen la dañu naan ndox mi ci teen bi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo te askanu lëmm ñoom ñoo ko waroon a jëfandikoo donte bënnagul pétrole bi bënnagul mais kala bënn pétrole ay teenu pétrole balaa muy bënn il faut nga saytu xool ndagam am na wala amul saytu nañu gis nañu ni am na te kii saytu alal ju bare la fi dugal moo tax boo xoolee ñiy def recherche dañu nekk phase de recherche ak exploitation 90% lan lay jox yow bi nga xamante ni yow yaay def recherche bi parce que da ngay investir te mën nga perte te dañ lay exonérer bépp matériel boo xamante ni da nga koy dugal fii ci Sénégal dañ lay exonérer c'est-à-dire Sénégal daf ciy perte affaire pétrole bi Sénégal daf cee perte lu bare bari imaginez benn nit ñu jox ko
benn nit boo xamante ni bon en la matière xam-xamam màccu ci xam nga xam-xamam Franck Timis xam-xamam màccul ci affaire pétrole boo xoolee gars yi wax yëpp un peu partout muy Togo muy par exemple muy Ghana muy Sierra Leone dëkk yooyu yëpp dafa amlante ak yoon xam nga donc ku mel noonu bu fekkente ni dafa ñëw ñu jox ko loo nga xamante ne xamu ko dafay jaadu nag ñu ne kii lii ñu ko jox xamu ko yàgg nañ ko wax ñun sénégalais yi kii li ñu ko jox xamu ko la preuve bi ñu ko joxee bon am na ci lu bari lu ci xew diggante janvier 2012 ak juin 2012 coow li yëpp fa la nekkee après diggante juin ak juillet 2012 alal ju bari yi ñuy tudd ak yooyu yëpp ci diggante boobu lay nekkee xam nga kon li ñu war a def moom mooy au-delà de reportage bu BBC bi nañ ñu leeralal marché yi naka la demee parce que janvier 2012 la ñu ne Abdoulaye Wade dafa signé d'accord nañu Abdoulaye dafa signé mais amuloon décret d'application léegi IGE yónnee nañ leen pour ñu dem xool bi ñu demee xool xam ni lii ni ñu ko defee baaxul dañ koy kase bi ñu demee ba di ko kase turu Aliou Sall mi ngi woon ci biir naka la ñu def nag ba loolu ñu waroon dindi di ñëwuñu ko foofu la problème bi nekkee Aliou Sall turam li mu ci nekk en tant que rakku président moo tax Macky Sall en juin ñu signé waat affaire bi walla dafa jàpp Aliou Sall en tant que citoyen lambda sénégalais boo xamante ni war na liggéey war na dundal njabootam war na def leneen ak leneen moo tax ñu signé donc décret d'application bi ñu signé coow li lu muy bari Abdoul Mbaye ci la bokk président Macky Sall ci la bokk parce que Macky Sall moo signé Abdoul Mbaye moo contresigné kon coow li Abdoul Mbaye di wax ni yëpp moom ci la bokk de fu Aliou Sall duggee moom day dugg xam nga donc mbiru pétrole bi daal en grosso modo li ñu ci mën a expliquer bari na trop mais lii lañ ci mën a wax parce que dafa c'est trop technique. lii lañ ci mën a wax pour nit ñi mën a comprendre. Ndiaye gis nañu président Macky Sall bi ñu jullee Korité ba noppi mu def benn déclaration laalaale ci wàllum pétrole bi ak coow li ci am nii tey ni nga gisee waxam jooj nañu dañuy gis benn président buy défendre rakkam wala dañuy gis benn président de la République buy défendre intérêt 15 millions de Sénégalais. man gisuma président bu wax de un grand frère bu wax laa gis man li ma dégg c'est un grand frère buy wax bëgg a sauver son frère. loolu kese la parce que moment bi mu koy wax du moment am parce que Korité li ñuy wax mooy baaxlante ak diggante nit ak nit mais gis nga si lu njiit yi ñu jiite xamuñu le sens de la communication xamuñu ban moment la ñu war a communiquer ak fan la ñu war a communiquer xamuñu ko parce que président Macky Sall coow li su fekkente ni intérêt Sénégal moom moo ko taxoon a jóg du ci wax ci moment boobu am na ay moment yu war a mën a waxee mais boo xoolee depuis. affaire bi génn ba léegi ñoom dañu mel ni ñu jëfru président Macky Sall wax na ci te li mu ci wax man Ndiaye Doss li ma jàpp mooy suma rakk la donte ñu ngi ci tudd état bu Sénégal waaye moom nañu ko tegee nale te lijjanti contrat bi naka la demee ak nangam ak nangam waa 250 millions de dollars astafurlah 250 000 dollars yi ñu koy tudd loolu fan lay féete loolu affaire askan wi la porte-parole gouvernement bi di def conférence de presse fan la ko defee ministère des affaires étrangères au nom de quoi la ko mu defee ko foofu lan moo tax mu defee ko foofu et puis ñoom lan moo ci seen yoon ci mbiru pétrole bi ba ñuy défendre Aliou Sall un gouvernement de la République man li ma xam la République nga war a défendre même su fekkente ni Aliou Sall mooy rakku président de la République mais xaalis bi ñu wax ay 10 millions de dollars ay 250 000 dollars loolu xaalisu Sénégal la pétrole bi du pétrole ma Samba du pétrole ma Demba pétrole lu Sénégal la xam nga foo tourner yaa ngi leen di gis ñu ngi défendre Aliou Sall pour lan parce que rakku président de la République la c'est-à-dire ñun ñoo amul fulla encore une fois ñun ñoo amul fulla parce que ñun mënuñu par exemple Khalifa Sall def benn affaire ñun ñëpp ñu ne Khalifa moo def
Karim Wade def benn affaire ñu ne demande sociale la réduction des comptes la population sénégalaise en son temps moom moo bëggoon réduction des comptes boobu ñu leeral ko alors que président Macky Sall moo ko waxoon ñu ne kon nañ ko leeral parce que loolu demande sociale la. léegi nag bi ñu ñëwee ba mu nekk rakku président de la république ñu ne moom deful dara loolu du demande sociale lii moo gën a nekk demande sociale ka ay Karim Wade ak ay Khalifa Sall parce que lii 15 millions de Sénégalais ñoom ñoo ko war a jariñoo sunu pétrole la boo xamante ne ay puits ñoo fi nekk Rufisque offshore Kayar offshore ak Saint-Louis offshore te li gars yi mën a jàpp lii film la de premier épisode bi moo nekk nii. dama ne la lii mooy premier épisode bi lii nii mooy premier épisode bi mais Saint-Louis offshore tey ñëw Rufisque offshore ak Kayar offshore mooy coow yi nekk nii D'accord. mais coowal Total aussi tamit xam nga diggante Cosmos ak BP moom la ñu wax mais coowal Total dafay ñëw Total ci yan anam lañ ko joxee liñ ko jox ci pétrole bi ci yan anam lañ ko joxe loolu tamit beneen épisode la buy ñëw gis nga gaz bi aussi gaz bi ñuy wax moo ëpp pétrole bi fuuf te gaz bi ñetti puits Saint-Louis ñaari Sénégal la ñu nekk mooy gëmbal beneen bi ci des ma nga nekk Mauritanie bu ñu bënnee bu Mauritanie bi waa Mauritanie ñàkk nañu parce que gaz bi lépp ci ñaari puits yooyu yu nekk gëmbal fa lay ñëw te ci partie sénégalaise bi la nekk léegi boo xoolee pour Mauritaniens yi naar yi mus nañu ñu léegi 10% yi ñu ci war a am dañuy def 50-50 maanaam ku nekk day am 5% ça veut dire que même ñoom bu ñu bënnee mu ñëw ci ñun liggéey bi ëppee ci ñun itam du tee ñoom dañ ci am 5% loolu itam beneen épisode la boo nga xamante ni coowam ñëwagul de. donc mën nañu wax ne ak pétrole bi Sénégal dafa toog ci benn bombe à retardement. waaw bombe à retard benn volcan la sax laay wax ni dama ne bombe à retard xam nga bombe day éclaté benn pëm rek après jeex na quoi mais kii volcan la boo nga xamante ni bu commencé ba larve yi commencé di tas di dugg ci kii yi su ko defee nit ñi dinañ xam moo tax ma ne la lii benn film la ñu nekk premier épisode bi moo nekk nii. est-ce que tey Aliou Sall li ñu koy tudd lépp ci wàllum njuuj njaaj nga xam ne xëy na lu ni mel lañ tuumaaloon Karim Wade lañ tuddoon ci wàllum Karim Wade ba def ko li ñu ko def lu ni mel lañ waxaloon kii di Khalifa Sall wala lu gën a ndaw sax xëy na ci côté koppar ba génne décret àtte ko tëj ko ci kaso bi tey est-ce que Aliou Sall jotul tey mu démissionné ci directeur des caisses de dépôt moom la yore. dama wax ci sama benn chronique ni ci semaine bii ni président Macky Sall dafa war a dàq Aliou Sall comme Aliou Sall amul ngoru démissionné président Macky Sall bu doon man la damay dàq Aliou Sall parce que gis nga Mamadou Seck biñ fi defee benn dossier ci affaire Sumikowa je pense que noonu la moom Mamadou Seck bi ko Abou Abel Thiam tuumalee ci Walfadjri dafa démissionné boobu ñu ngi koy soog a fal ministre de l'économie et des finances dafa démissionné bi muy démissionné ñun ña nga woon ci conférence de presse bi wax nañ ci wax joo nga xamante ni bon ku nekk wax na mbokkam yi ñëpp wax nañu nangam mun leen moom li mu gis mooy dafa war a démissionné porter plainte yóbbu mbir mi ci yoon ba mu porter plainte yóbbu mbir mi ci yoon dafa dem ba dañ ko seetal après Abdoulaye Wade nommé waat ko au lieu mu nekk ministre des finances mu nommé waat ko ministre des infrastructures et des transports terrestres xam nga donc kon président Macky Sall comme ça waaye neen du démissionné mais na ko dàq CDC xaw ma CD lan na ko fa dàq caisse de dépôt et de consignation na ko dàq foofu bon maire Guédiawaye moom dañ ko fal amul problème de population bi ñoo ko fal loolu c'est pas grave mais li ñu ko nommé bépp décret boo xamante ni turam daf cee nekk nañu dindi décret boobu am keneen ku ñu fa teg mais mu ñu ko fay teg provisoirement le temps que ñoom dañuy porter plainte dañu porter plainte te bu ñu porter plainte Sénégal de nañu porter plainte États-Unis nañu porter plainte Angleterre waaw nañu porter plainte Angleterre parce que Angleterre am na ci benn kuréel goo xamante ni affaire corruption lay lijjanti xam nga nañu dem porter plainte foofu parce que ñun dañu tàmm yëkkati dañuy plainte bu ñu nee dañuy plainte rek ba gars yi nii naa nga mën a am
Baba Aïdara bi mu fi waxee dañ koy plainte Baba Aïdara dafa toog xaar ba sonn plainte boobu gisul dara am na ci ay quelques personnes yu ñu plaintoon ba ñu demee ba ci biir itam dañu ko bàyyi. xam nga gars yi dañuy yëkkati benn affaire ci kaw ba ñëpp ñëwee après ci suuf ñu nëppal xam nga mais li Baba Aïdara wax mooy man loolu laa gëm mooy plainte yi suñ ko ñoom buñ ko deful man personnellement fii ak le 20 juin bu dee dara amul man dinaa porter plainte man Ndiaye Doss dinaa porter plainte te bu may porter plainte dinaa ci citer à comparaître ñu bari ñoo xamante ni tudd nañ ci seen tur su ko defee ma dem ci procureur déposer ko fa ñu xool ba xam parce que suñu alal la ñun ñoo ko moom. xam nga dafa war a leer ñun tuumaaluñu kenn neewuñu Aliou Sall la neewuñu Franck Timis la mais dañu ni am na benn nébuleuse bu am ci affaire pétrole bi Rufisque offshore Kayar offshore épisode la nañ ñu leeralal naka lañ ko joxee même Sénégal bu nekkee ITIE la nekk ñu ne bon Sénégal boo xoolee ci contrat pétrolier ITIE nee nañ Sénégal daal exemple la mais exemple ci lan la Sénégal nekkee exemple leeraluñ ñu ko de boo waxee rek ñu naan non bërki à chaque fois koo gis même cadre yi ak sage yu APR yépp koo ci dégg danaan ITIE am na benn satisfaction boo xamante ni jox nañu ko Sénégal mais ci ban domaine lañ ko joxee ci yan contrat lañ ko joxee est-ce que contrat yépp lañ siiwal y a un problème c'est-à-dire ñun duñu ay dof nit ñi mënuñu ñoo nax benn contrat ngay génnee xam nga benn contrat ngay génnee gars yi xool contrat bi xam na baax na mais yeneen contrat yi nag anañu et puis code pétrolier bii ñuy def nii bu jàllee nga yaakaar ni code pétrolier bi dafay revoir l'ensemble des contrats déedéet amul rétroactivité de li xësee romb na li suñu kanam lay xool waaw léegi ñun après mun bi ci poche kan lay dugg poche ñaar wala ñetti nit te ñun xam nañ leen ñaar ñu tudd nañ leen mooy waa BBC ñoo leen tudd keneen ki nag moom boo ko tuddee ñu ne yow da nga ñàkk a war ma nit wala da nga def nangam mais kooku moo war a leeral. kooku kilifa diine la. non mon frère kooku ñun ñëpp mooy sunu baay ñun ñëpp. na leeral c'est-à-dire en fait Macky Sall moo war a leeral. il a intérêt pour mu sortir par la très grande porte waxuma par la grande porte de par la très grande porte xam nga il faut mu leeral. Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax a baax juste fi ma koy jeexale rek mooy sa biir wax nee nga Sénégalais dañoo ñàkk fulla dañoo war a jóg taw xeex suñu bopp nee nga le 20 di nga porter plainte est-ce que da ngay jéem a fexe nu Sénégalais yi wàccee ci mbedd mi ndax loolu ngay jéem a def seen xel. non jamais au plus grand jamais xalaatuma ko sax parce que man du ma wàcc ci mbedd mi man du ma wàccal am na ñu bari dañuy def seen manifestation di ma invité man leen noom yéen man ak yéen sax bokkuñu yoon. parce que man position bi ma nekkee mooy position de veille et d'alerte di soññi président de la république man li may def dama yor benn agenda boo xamante ni président ci campagne bi c'est-à-dire président moom malchance bi mu am ak man mooy bépp dëkk bu ci Sénégal bu président Macky Sall teg tànkam man teg naa sama tànk garab gu président Macky Sall wéeru naa fa fu mu toog paa yi mu waxal man wax naa ak paa yooyu. te loolu malchance la nga nekk pour man mu nekk président. waaw malchance laa ko jàppee parce que damay xam loo nga xamante ni peut-être nit ñi bëgguñu woon man ma xam ko bëgguñu woon ko xam. d'accord xam nga. noonu laa ko jàppee quoi. noonu laa ko jàppee mais chance sa pour man. moo tax du ma duural président de la république du ma ko ñàkkee war ma du ma ko ñàkkee ay teggin mais am naa droit ni ko président ba nga demee Gamboul. digg nga leen nangam boobale gis ñu ko ba nga demee par exemple Wëyndu Bosoyaabe diggal nga leen nangam ba léegi ñoom ñu ngi koy xaar xam nga route bi nga xamante ni moo jógee nan la tudd Ourossogui dem ba Kidira tali boobu baaxul moo tax bu ngeen xoolee ci campagne bi président diggante boobu hélico la jël lan moo tax travaux yi. depuis boobu ba léegi mënul yegg c'est-à-dire genre yu mel noonu lan lay wax la mooy tax PSE am tel forage boo xamante ni defar nañu ko mais forage boobu rendement bi mu waroon amu ko c'est-à-dire genre yu mel noonu man moom lay soññee président de la République bu fekkente nag loolu mooy contre président de la République kon man damaa d'accord naa ko contre président xam nga mais neewuma benn nit sa dëgg ma ne nit ñi dañoo ñàkk fulla mooy maanaam ñun journaliste sénégalais yi dañuy wax du ñëpp nag du ñëpp de mooy ñiy politiciens yi laa wax politiciens yi. journaliste politique. mooy journaliste ñoo dàq politique am na journaliste yi ñoo dàq politique waaw chaque jour nga gis journaliste bu jiite benn mouvement wala nangam ak nangam journaliste sax bu ñu fal ministre am na.
journaliste yi mérité nañ nag lépp loolu mais pour man li ma gëm mooy journaliste du kuy am alal journaliste du kuy am alal bu dee yaa ngi koy jaarale ci yoon rek non warloo baigner dans le luxe mënul nekk xam nga journaliste mënul am alal quoi nekk dans le luxe bu extraordinaire boo xamante ne dañ koy coow xanaa nga nekk patron de presse mais journaliste bu mel comme Ndiaye Dos rek nga xamante ni yow informé juste et vrai xam nga dem def ay investigation xool nangam naka la demee nga ñëw loolu mënoo ci am alal parce que boo defee sa liggéey ni mu war dañ naan da nga contre président de la République da nga contre régime bi xam nga man nag benn constance laa am régime bu fi ñëw rek dañ naan dama laa contre alors que demeewul noonu mais encore une fois pour revenir ci sa question bi j'ai jamais demandé à qui que ce soit mu wàcc ci mbedd bi. Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax di la remercier encore sa temps bi ñu jox tey lan ngay tàggatoo surtout ban message ngay lancer aussi ak insécurité bi nga xamante ni gars yi dañ koy bañ na amut te vraiment am na ñun ñi nga xam ñu ngi dund ci banlieue bi Pikine Yeumbeul Guédiawaye Grand Yoff xam nañ ne vraiment dëkk bi doy na war daal. insécurité boobu li ma lay wax man de sama kër gi dafa am gardien loolu rek laa lay wax dafa am gardien parce que maanaam koñ quartier bi ma dëkk bëgguma leen tuumaal parce que su may dëkkandoo lañ mais insécurité moom fépp la am maire bi am na ci benn bâtiment boo xamante ni joxoon na ko waa ministère de l'intérieur xam nga réflexion moom moo koy réflexionné mooy def lépp ñoom dañ fi indi effectif rek ba léegi ëpp na 2 ans ba léegi xam nga waxoon nañ fi Kër Massar Zac Mbao fan jàmm gën Sicap Mbao ba léegi wax la yam ëpp na 2 ans donc y a un problème dañu ni 1500 éléments la ñuy jël man li ma gëstu ay auxiliaires lañ nekkagum ay auxiliaire nag moom mën nañ laa téye comme mën nañ laa bàyyi xam nga loolu itam il faut ñoom ñu leeral ñu c'est-à-dire ñun li ñu xam dafa bari bëgguñu di affirmer non moo tax dañuy poser ay questions rek ñu ñuy leeral ñu bëgg ñu leeralal ñu xam nga te li ma bëgg itam sénégalais yi nañu taxawee position de veille et d'alerte ba nga xamante ne dara du leen bett ci mbiru pétrole bi lu mu ci mënti doon na ku nekk bind benn question xam nga sénégalais yi li ma leen di digal man na ku nekk bind benn question ci affaire pétrole yi ñu dajale question yëpp yóbbu ko jébbal ko président de la République. pare nga pour porter le combat. le 20 bu passé te benn action amul xam nga su boobaa nag man dinaa wax lan la ñuy def fan ak fan la ñuy indi question yeeg nangam yooyu yëpp su ko defee ma dajale yëpp yóbbu ko buñ ko nangoo baax na buñ ko nangul itam ma publier yëpp ñu leen question nangam ñi ci mën a tontu ñu tontu ci luñ te mënta tontu itam ñu xool mais li wér te wóor daal moo di président de la République affaire pétrole bi war na ko mën a leeral parce que affaire yi nii du affaire Aliou Sall wala affaire Franck Timis de affaire Sénégal la fi ne actuellement à la face du monde ñëpp ngi teg bët Sénégal. ñëpp a ngi teg bët Sénégal te amoon na benn avancée boo nga xamante ne amoon na léegi avancée boobu nag pour ñu bañ a ñu ñuy rétrograder xam nga nañu leeral mbiru pétrole bi xam ana kan moo ci def lan xam contrat yi nan ak nan la demee xam itam ñu bees ñi ci dugg ci ay Total ak yooyu naka lañ ci dugg see su ko defee mbir yi leer ci bopp Sénégalais gis nga Sénégalais yi bu lépp leeree ci seen bopp wala lu tuuti bu leeree rek ñoom dañuy dégg jàmm te dañoo war a dégg jàmm encore une fois.